alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi fu ngeen mën a nekk ci àddina ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey mooy aljuma di ñaar fukki fan ak ñett ci weer yi décembre ci atum 2022 ci juddu yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer yi rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jógee woon makkaal mukarama dem madinal munawwara bi anwaarihi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, tey incha allah ñu ngi fas yéene waxtaanal leen ci doomu aadama gannaaw bu mu juddoo ba nekk ci àddina léeg-léeg yaramam dafay jagadi googu nag léeg-léeg ñu faj ko mu wér, waaye léeg-léeg it jagadig yaram googu du ko bàyyi ba mu wuy ji boromam. kon loolu ci lañ fas yéene waxtaan, maanaam daal doomu aadama ay fanam yu mujj ci àddina naka la war a def su demee ba nekkatul, dem na wuy ji boromam, ñamu bàyyi lan lañ ko war a defal ba keroog ñu koy suturaal, mooy ñu koy dugal ci bàmmeelam. loolu incha allahu taala suñu kéemtalaay kàttan moom lañ ci bëgg a waxtaan pour séddoo ko ak mbokki jullit yi fu ñu mën a nekk ci àddina. doomu aadama su feebaree lislaam santut ko muy toog rek dinaan dama koy bàyyi yàlla, déedéet. yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan mocc ku feebar. nit daan na toog bee yaramam jagadi mu solaay dàllam ñëw ci yonent bi jàng ay turi yàlla tafli ko mu dal di wér. kon ku feebar lislaam mu ne na nga dem wuti ku la faj. loolu mooy lislaam. ndaxam sax yonent bi alayhi salaatu salaam moom ci boppam daan na toog am lu muy jàmbat ci yaramam, jibril ñëw di ko moccal. kon ku feebar doonte mën ngaa faj, yàlla mën na laa nattu yooyu tamit nga feebar. kon su boobaa yooyu tamit na nga dem ci koo xam ne mën na laa faj mu faj la. ndax jox naa la ci exemple, yonent bi daan na faj, daan na mocci, waaye moom itamit su toogaan bee yaramam jagadi, jibril mooy ñëw di ko mocc. kon feebar dem ci nit mu faj la gàccaamu ci. waaye tamit jullit yépp ci àddina bi daganal nañ, dogu nañ ci ne ab yéeféer mun naa faj jullit bu góor ni moom. yéeféer bu góor lislaam maye na yow jullit soo feebaree te sa jàngoro ji ki ko mën a faj ab yéeféer la, su boobaa lislaam may na la nga dem ci moom mu faj la. loolu dagan na.
jullit bu góor dem ci yéeféer bu góor mu faj ko. waaye tamit dagan na góor faj jigéen, jigéen yi tamit dagan na mu faj góor bu fekkee lu mënula ñàkk la. feebar bii nga xam ne moo dal ku jigéen ki gisuñu benn jigéen joo xam ne mën na koo faj ni moom, te buñ ko bàyyee bakkanam mën na cee rot. su boobaa lislaam dana daganal ku góor mu faj ko, ndax ad daruraat tubihul mahsuraat. wolof dafa waxoon ne ñàkk pexe pexe la. suñu demee ba amuñu pexe, pexe mooy ñëw. kon ku góor bëgguñu woon muy faj ku jigéen, ndax lislaam dafa fiir bee jullit bu jigéen bu dee sax ilimaan ji nga xam ne moo koy jiite bëgguñu mu taxaw ci ndiggam, dañoo bëgg mu taxaw ci mbagg ya. boo demee ci Cheikh Khalil noonu la ko waxee, jigéen ju génn àddina imaam bu koy jullee dafay taxaw ca mbagg ya. loolu yépp lislaam mu ngi koy firi. kon bëgguñu woon ku góor muy faj ku jigéen, waaye bu ñàkk pexe taxawee nag te su ko góor gi fajut bakkanam mën na cee dem, kon lislaam nee na ubbil naa la sa buntu, ubbil naa la samay buntu, yow ku góor mën nga koo faj. waaye it bu ñu demee ba safaan bi ñëwi tamit mooy ku góor a ngi nii feebar, jigéen ji rek moo ko mën a faj, su boobaa tamit lislaam daf koy daganal. kon lislaam bëgg na faju, ndax li ci firnde mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jëfandikoo ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak yàlla ci yenn ay mbir. nag am na ay mbir yoo xam ne bu teewaan, bu fekkee ne ñoom rek ñoo ko mën a lijjanti, yonent bi daf leen di jëfandikoo ca loola. mu ngi mel nii loolu dina ñëw ci waxtaan wi. kon ku jigéen daal bu feebaree ku góor mën na ko faj ndem amuñu keneen, ku jigéen it mën naa faj ku góor ndem amuñu keneen, ndax ad daruraat tubihul mahsuraat. loolu qaayida usuliya la. ci noonu wax naa la sànq ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jëfandikoo ay nit yoo xam ne ay yéeféer lañ, dañuy bokkaale ak yàlla sax. suñu demee ba mu soxla leen ci loo xam ne ñoom rek ñoo ko mën a daf leen ay jëfandikoo seen xam-xam ca loola. mu ngi mel nii yonent bi alayhi salaam bëgg a dem ci béréb boo xam ne xamul yoon wa, te yéeféer rek moo ko mën a tegtal, mu jëfandikoo xam-xamam ca loola pour mu wan ko yoon wa. loolu yonent bi daan na ko def. kon nag li muy tekki mooy xam-xam bi rek la ñuy soxla, joteewu leen dara. yow yaa gëm yàlla, moom moo gëm caaxaan, waaye fii nag mën ngaa jëfandikoo xam-xamam. gis nga wax naa la sànq ne jigéen mën naa faj ku góor bu fekkee ñàkk pexe moo am. loolu jigéen yi saxaaba yi daan nañ ko def. suñu demaan ci xeex ba am góor gu gaañu, jigéen ñi ñoo koy faj. kon nag loolu li muy tekki mooy jigéen mën naa faj ku góor bu fekkee ne amuñu pexe, ndax bu pexe amut, pexe mooy ñëw rek dimbale nit ñi. noonu la. waaye tamit bu fekkee dañuy faju nag dem ci hôpital wala ci béréb boo xam ne ñëpp fay daje, su boobaa dagan na képp koo xam ne danga am feebar buy wàlle ñu ber la ci néeg boo xam ne ña lay faj rek ñoo fay dem. te ñoom itamit xam nga bu ñuy dugg foofu dañuy protéger seen bopp. am na ay mbir yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne mën na leen a aar. kon ku feebar te feebar bi dafay wàlle, lislaam daganal na ñu tegle ci béréb boo xam ne bu ñoŋ la, ña lay faj rek ñoom ñoo fay nekk, ndax bañ feebar bi wàlle. ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan wax ne su fekkee ne mbas dafa tàbbi ci dëkk, mu ne képp ku fa nekk ca dëkk ba
bi mbas mi am bu fa génn, ndax soo fa génnee léegi tey nga gàddu mbas ma yóbbu ko feneen. waaye it bu fekkee dafa tàbbi ci dëkk yow nekkuloo fa, lislaam daf lay aaye nga dugg fa. loolu xam naa àddina bi gis nañ ko, ndax coronavirus bi nga xam ne dafa lëmbee woon àddina noonu lañ ko doon doxalee. loolu yonent bi waxoon na ko bu yàgg. moo tax yonent bi yàlla moo ko jàngal feebar buy wàlle suuf tàbbee ci ab dëkk, kum fa fekk bul génn, kum fa fekkul bu fa dugg. noonu la ko sang bi alayhi salaatu wasalaam waxee. dëgg la nag laa yaani que ne feebar mooy wàlle, waaye buy wàlle ci coobare yàlla lay wàllee. waaye nag doomu aadama dafay def lim man yépp, la ca des mu bàyyeeku yàlla. feebar bi comme dafay wàlle, yow da ngay oytu li nga man yépp, waaye feebar bi mënul wàlle kenn lu may coobare yàlla moo jiitu ci loolu. waaye nag yàlla bay sa tool. kon noonu la moo taxoon bi ñu waxee ne gëlëm gu ràmm gi dafay wàlle, yonent bi ne gu jàkk gi nag kan moo ko wàll. dëgg la li mu bëgg a wax rek mooy feebar dëgg-dëgg mu ngi jógee ko ci yàlla, waaye nag yàlla bay sa tool. feebar bu fekkee ne médecin yi wax nañ ne dafay toxu jógee ci nit dem ci keneen, kon yow doomu aadama na nga oytu. loolu tamit lislaam moo ko saxal. comme dañuy wax ci feebar, loolu tamit mën nañ ko jàngale waale pour doomu aadama yi xamee ko noonu, ndax yonent bi alayhi salaam moo ñu ko waxoon. noonu la ko yonent bi waxee, anna tasir lillahi waxda wa anna ma shaa kaana wa ma lam yasha lam yakun. ndax feebar bi am effet di toxoo ci doomu aadama demaat ci keneen, loolu coobare yàlla lay doon. ndax yàlla lu ko soob loola moo am, lu ko soobu du mën a am. wante yàlla bay sa tool. mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ab julit soo amee mbokk julitam bu feebar, war na di ko nemmeeku, di ko seeti. ndax yonent bi alayhi salaam moo ñu waxoon ne na ngeen di joxe lekk ku xiif, na ngeen di seeti ku feebar, na ngeen di xob bi jaam, mooy su ngeen gisee ku ñu jàpp ngeen fexe ba mu am xuriyaam, mu am ngor yaam. kon seeti ku feebar, loolu yonent bi moo ñu ko digal. waaye sopp nañ nag su fekkee da ngaa seeti ku feebar nga di ko ñaanal yàlla may ko ak aafiya, yàlla may ko ak tan. waaye soo demee nga di ko dénk mu muñ, nga di ko wax ju neex, wax ju teey. waaye it bëgguñu nga di fa yàgg, toog fa yàgg fa, loolu bëgguñu ko. ndax ku yaramam jagadi te mënul déplacer, yow mën ngaa déplacer, kon yow boo fa demee yow yaa war a gaaw profité nga jógee fa. ndax amat na soo fa yàggee am lu mu bëgg a def loo xam ne bëggut koo def ci sa kanam te moom mënta dem, kon danga ko lor. kon seeti ko, waaye bu fa yàgg. noonu la ko lislaam bëggee, noonu la ko yonent bi waxee. kon loolu am na solo. doomu aadama su feebaree ba yaakaar ne mu ngi dem wuy ji boromam, dafa war ci moom mu rafetal njort ci yàlla. loolu moo ko war. doomu aadama su feebaree ba jege pour laxas génn àddina dem wuy ji boromam, li ko war mooy mu rafetal njort ci boromam. mu yaakaar ne rek yàlla du ko mbugal, mu yaakaar ne yàlla daf koy jéggal, yàlla du ko topp ci ay matadim. yàlla ku yaatu yërmande la, yàlla yërmandem daj na lépp. kon doomu aadama suuf tëddee ci lalu deeyam, li ko war mooy mu wóolu yàlla, mu am njort bu rafet, ndax yàlla kat mu ngi ci njortul jaam.
kon nag loolu mooy li war ab julit su demee bee wóolatut boppam nekk ci fanam yu mujj nekk ci lalu deem comme niñ koy waxee ci wolof lislaam lim ko sant mooy mu rafet njort waaye bëgg nañ yow mbokk julit mi nga xam ne yow la yàlla baaxee nga fekkee ku nekk ci sukuraat ku nekk ci préparation pour wuy ji boromam yow mi nga xam ne yaa ko fekkee bëgg nañ ngay sax sa mbokk julit boobu laa ilaha illallah nga di ko wax rek ci kanamam di ko wax bee keroog ngay gis mu tudd ko yow moom da ngay wax rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah bu ko wax sax waxal waaye yow dee ko wax rek ci kanamam te bul ko wax ne waxal léegi nag ndax li ñuy bañ mooy seytaane mën naa ñëw ci kanamam di wax ak moom te yow doo ko dégg doo ko gis seytaane ne ko defal nangam mu tontu seytaane mu ne ko duma ko def yow miy wax laa ilaha illallah di ko sàkku ci moom mu wax ko amat na moom seytaane lay tontu mu ne ko duma ko def ca lam koy digal yow nga dégg baat boobu mu mujj ci làmmiñam nga yaakaar ne dafay dem safara fekk na duwut yow la wax ne duma ko wax waaye seytaane mi mu jàkkaarloo te yow gisuloo ko moom lay tontu kon yow kay da ngay wax rek laa ilaha illallah ci kanamam bul ko wax mukk ne ko waxal léegi nag soo koy répété bee moom mu tuddal ko boppam nga bàyyi su ko waxee nag ba sottal gannaaw ga mu waxaat waxi àddina lu mel ni may ma naan wala yu mel noonu demal wool ma diw su waxaatee leneen gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah yow da ngay delluwaat di wax laa ilaha illallah li tax loolu mooy dañoo bëgg doomu aadama suy génn àddina baat bi muy mujj a wax ci àddina mooy laa ilaha illallah ndax yonent bi alayhi salaam moo ko waxoon mu ne na ngeen di wax seen way dee laa ilaha illallah ndax képp koo xam ne sa kàddu gu mujj ci àddina mooy laa ilaha illallah kooku dem na aljanna kon nag del wax laa ilaha illallah ci kanamam su ko waxee nga bàyyi su ko waxee ba sottal duggaat ci jeneen wax nga baamtuwaat ko ndax li ñu bëgg mooy baat bi mujj ci làmmiñam loolu defe naa leer na waaye doomu aadama su demee bee nekk nag ci melokaan woowu nga xam ne yow yàgg nga fekkee kuy dem xam nga ne kii feebaram bi waxtu yi mu toll dafay tàggoo ndax yàgg nga gis lu mel noonu loolu nag su amee ni ngay def mooy danga koy jubale xibla soo ko jubalee xibla mu tëddee wetu ndeyjoor ndem loolu mën naa jàppandi mën naa nekk su fekkee mënta tëddee ndeyjoor jublu penku danga koy jaaxaanal mu jublu xibla ndeysaan su boobaa nag su fekkee ne sukkuraatam dafa yàgg wàccaayam yàgg na métti na su boobaa nga jàngal ko suratu yaasin ndax yaakaar yàlla mu daldi ko woyofal ci barke yaasin ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne amul kenn kuy waaj pour génn àddina nga jàngal ko yaasin lu may yàlla dana ko yombalal sukkuraatu dee kon wàccaay wi daal bu fekkee dafa yàgg te xam nga ne kii dafay dem kon nga lawaay soo mënee jàng yaasin nga jàngal ko su fekkee ne mënuloo ko def nga woo koo xam ne mën na ko def mu jàngal ko ndax yaakaar ci barke yaasin mu woyefal ko méttitu dee ndax dee dafa métti loolu defe naa leer na mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ba tey comme ni ma leen ko waxee woon rek
ñu ngi waxtaan ak yéen ci doomu aadama gannaaw bu mu ñëwee ci àddina ay fanam yu mujj yi lan la ci lislaam wax. léegi nag su fekkee ne yàlla def na mu génn àddina, yow mi nga xam ne yaa ko fekkee woon wala fekkee woo ko dangaa ñëw ñu woo la, bëgg nañ nga wàcce ay bëtam ndax nga wàccee bëtam dal di ko sàng te it jamono boobu bul wax foofu lu may aw yiw. soo ñëwee daal wàcceewal ko ay bëtam, waaye nga jël loo xam ne mën na koo muur, waaye bul fa wax nag lu may wax joo xam ne ju rafet la. lu mel nii nga ne allahumma ixfir lahu warhamhu, yow yàlla yàlla na nga ko jéggal, yow yàlla yàlla na nga ko yërëm. lii la ñu bëgg soo ñëwee fekk nit ku dog génn àddina, gëmmalal ko ay bëtam, sàng ko, waxal wax ju baax te mooy yow yàlla yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko. loolu li tax ñu wax ko mooy yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne su ngeen fekkee aji feebar wala koo xam ne dafa génn àddina na ngeen wax yiw, ndax malaaka yi kat lépp lu ngeen wax rek dañ koy wóolu, dañ koy gëm. kon nag malaaka yi la ñuy yóbbu ci yàlla mooy li ngeen di wax rek. kon nag na nga ànd ak dal bee looy wax sa xel mi jiitu ci nga natt ko, nga seet ndax wax ji baax na wala baaxut, ndax loo fa wax rek moom la malaaka yi di yóbbu. noonu la. léegi yonent bi alayhi salaam daan na fekk nit ku génn àddina, fekk ay bëtam yi mu ngi xulleeku, ndax doomu aadama ruuxum suy génn bëtam yi dañ koy topp. bëtam yi nag suñ ko toppee di ko topp ba ruuxu gi génn, bët yi duñ mën a wàññeeku ndax li ko waroon a delloo dem na. ndax ruuxu mooy doomu aadama, comme ruuxu gi nag moom la bët yi toppoon, suñ ko toppee ba mu jeex ci yaram wi ñoom dootuñ mën a wàññeeku muy bët yi, ndax li ko waroon a delloo si loolu dem na. moo tax yonent bi bu ñëwaan fekk nit ku génn àddina, bëtam yi di xool daf koy wàccee, daf koy gëmal, ndax mu ne ruuxu dafay topp, ndax ruuxu su ko yàlla jëlee ay bët dañ koy topp. doomu aadama ay bëtam dafay topp ruuxu gi ba keroog muy génn. loolu moo tax su ruuxu gi génnee bët yi duñu mën a wàññeeku ndax li ko waroon a delloo loolu dem na. léegi nag yonent bi alayhi salaam bu fekkee waan lu mel noonu, nitam yi ay mbokkam muy ki génn àddina di yooxu, dafay wax ne bu leen ñaanal seen bopp lu mooy aw yiw, ndax seen mbokk mi génn àddina wax yu ngeen fay wax rek na nekk jàmm, ndax malaaka yi dañuy gëm li ngeen di wax. kon loolu moo tax doomu aadama su génnee àddina na nga wàcce ay bëtam, na nga ko muur, waaye nga ne ko allahumma ixfir lahu warhamhu, allahumma ixfir lahu, allahumma irhamhu. yow yàlla yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko. allahumma ixfir lahu warhamhu, yow yàlla yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko. léegi nag doomu aadama li nga xam ne moo war gannaaw bu mu génnee àddina, wax naa la ko ba nga wàccee ay bëtam dal di ko sàng, ñaanal ko yàlla. léegi nag génn na àddina, xanaa waaj pour suturaal ko moo des. su boobaa da nga koy yëgle ne diw de génn na àddina, nga dem ci mbokk yi ak jegeñaale yi ak xarit yi ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk boobu ak dëkkandoo yëpp, xamaale yëpp, nga jokkoo ak ñoom pour ñu mën a ñëw ci ak robam. ndax yonent bi alayhi salaam
bi nga xamee ne Najashi dafa génn àddina moom moo ko tàggee doomu aadama yi kon tàggee lislaam nangu na ko nit bu génnee àddina nañ ko yëgle mbokk yeeg xarit yeeg jegeñaale yeeg ñëpp rek pour ñu mën a ñëw ci robam ndax ay jaami yàlla nekk ay jullit ni ñu gën a bare yaakaar di gën a am ndax ñàkkut wali yu yàlla bu fa nekk boo xam ne yàlla dana kurus loolu kon du ci yàq dara mbooloo mi nu mu gën a bare lay gën a baax bëgguñ nag ngay taxaw ci mbedd yi di yuuxu wala ngay dem ci jàkk ji di ko fa wooteeg yu mel noonu loolu moom bëgguñu ko wala ngay xaacu ak yu mel noonu di yuuxu yooyu moom sharia al islam yi daf koy dàq loolu mooy li ci lislaam wax amaa nag li ñuy tuddee yenn jooy yu bon yi di kebetu loolu dafa xaram ittifaqan loolu dafa xaram yuuxu ca kaw woy man nangam woy fan laa jëm loolu dafa xaram ndax yonent bi moo waxoon ne nit ku dee danañ ko duma ci jooy yi ay ñiy dund waaye loolu yëpp nag bu fekkee ne bëggoon na ko su fekkee ne moom bàttale woon na ne bu ma kenn jooy yu mel noonu yow nga dëgër bopp nag di ko def yow loo ci góobee yaa koy gar waaye moom yoonam nekku ci kon nit ku génn àddina dañuy araamal ci sharia nga di ko kebetu di yooxu ca kaw woy man fan laa jëm woy nangam nangam loolu dafa xaraam noonu la yonent bi alayhi salaam sax bokkoon na ci ay mbiram buy jaayante ak jullit ñi yu jigéen yi pour ñu dugg ci lislaam bokk na ca kàddu yam leen doon wax ca tàng-tàng ba mooy bu nit dee du ngeen toog di kebetu di ko yooxu loolu bokkoon na ci ay chartaam moom yonent bi alayhi salaam bu fekkee mu ngi jaayante ak jigéen ñi pour ñu dugg ci lislaam kon daal jooy yoo xam ne dafa ànd ak kebetu woy man toskare naa woy man yàqu naa woy man fan laa jëm yooyu moom borom bu koy wax dafa fàtte yàlla amaa nag jooy rek sa xol bi fees tepp xol lu fees dafay tuuru wolof moo ko wax lu ëpp rek tuuru bu fekkee naqar la ki génn àddina bëggoon nga ko soppoon nga ko ngir relation bu rafet bi nga amoon ak moom jullit la woon yéen a dëkkoon amoon na ci yow njëriñ am na fu mu la féete woon ndax amit yow it am na foo ko féete woon mu génn àddina loolu xol yu bari mënuñ ko taaw nga jooy ci sa bët loolu dara nekku ci amuloo ci bàkkaar ndax ki nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu royuwaay mu yonent bi alayhi salaam bi Ibrahim faatoo mi nga xam ne doomam la daf doon jooy mu ne bët dana jooy dana génne ronqañ xol dana tiit waaye nag du wax lu may loo xam ne dafa gërëm loo yàlla mu ne ñun daal sag dem yow Ibrahim am nañ ci tiitaange am nañ ci naqar waaye nag bët yaa ngi génnee ronqañ xol baa ngi tiit waaye nag duñu wax mukk lu may loo xam ne dafay gërëm loo yàlla ndegam yonent bi nag mooy def loolu kon min baabi awlaa keneen noonu la am na sax benn sëtam boo xam ne doomam bu jigéen boobu ñuy wax Zeynab moo ko juróon bi mu génnee àddina yonent bi alayhi salaam dafa jooy ba mu jooyee ñu ne ko yow nag mu ndax yow yonent bi yàlla bi da ngay jooy xanaa du yow yaa fi doon aaye jooy nit ku génn àddina mu ne kay
damay jooy ngir yërmande jooy yërmande la yàlla moo ko def ci xoli jaam yi waaye yàlla sax dafay yërëm ci ay jaamam ñi nga xam ne dañuy yërëm kon sama jooy yi jooy xol la xol bi fees na mu tuuru ci samay bët loolu yërmande la te yàlla sax dafay yërëm ku yërëm kon bu fekkee jooy yooyu la sharia al islam yi du ko bañ ndax loolu ñàkk pexe la xam nga lislaam lépp loo xam ne jaam bi amul ci pexe rek daf ko koy baal seetal rek nit koo xam ne yaa ngi dund ak moom mu gàtt mu gudd dund bu rafet ngeen dund sa xol bi bëgg ko moom it tamit mu bëgg la nga am foo ko faree moom it mu am fu mu la faree mu xëy rek wuy ji boromam tëdd nga woo ko wuyuwut la nga xam ne kii dem na te dootu leen gisante ila yawmil qiyaamati dëgg-dëgg loolu xol mënu ci dara yàlla duy àtte ci xol moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu daan séddale dara ci diggante ay soxnaam dafay séddale lépp mu yem waaye mu ne xol bi nag loolu moom dëgg-dëgg yàlla man fii laa mën a yem kon ay nit boo leen yoree fokk dana am koo xam ne moom ngay gën a bëgg ndax ku la gën a bëgg rek kooku ngay gën a bëgg loolu nag doomu aadama mënu ci dara kon li ma bëgg a wax foofu mooy nit ku la bëgg yow it nga bëgg ko mu xëy génn àddina sa xol mën naa fees mu tuuru ci say bët loolu jooy yooyu kenn du la ci mbugal waaye it ki dem duñ ko ci mbugal sharia li muy aaye mooy woy man torox naa woy man alku naa woy man fan laa jëm loolu boo ko waxee ana yàlla loolu waliyaasu billahi loolu la ñuy ñaan pour jullit yëpp ñu bàyyi ko baaxut dafa xaram ittifaqan mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi xam naa fii sax laa yemale waxtaan wi incha allahu dinañ ñëwaat ñu mottali ko ndax mu neex a déglu yal na yàlla def ci ñun dégg ak topp yal na yàlla may ñu mujj gu rafet may leen ko yal nañ dëkk ak yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu